wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëyndoo tàmbale kook inondation yi nga xamante ni moo am foofee ca diwaanu Bakel si géem dëgg la askan wi dëkkee ndax ndox ma naka moo ngi wéy di maamu naka di uti dëkk waaye fi ñu toll nii ñoom fa ñu dëkk sax amatuñu ko yéene kaay bi day école la ñu daal formé naka def ko ay abri ngir naka fexe ba jox ko askan wi waaye naka loolee naka mujjee naa tëb ficc ministre bi demoon na foofu naka la mu bëgg mooy indi ab njàppale waaye naka boobee jamono askan wi moom la ñuy dund metti na lool leneen li yéene kaay xëyandoo naka bokk na ci kàddu yi nga xamante ni si ki fi woon président de la république Macky Sall jot na koo yëkkati naka moom Macky Sall weddi na ba mu set wecc kàddu yi nga xamante ni si premier ministre bu Sénégal ci jamono ji Ousmane Sonko yëkkati na ko Ousmane Sonko mi woon naka daanaka ñoom waa Macky Sall dañoo caxat-caxatee réew mi ci ay chiffres ak milliards yoo xamante ni si dañ koo randal ba noppi dal dee dem Macky Sall nee na ko naka ci kaw ba si suuf li nga wax naka dara du ci dëgg Macky Sall nee na ba muy dem indicateurs yëpp dañoo nekkoon ci wert maanaam amuloon benn danger boo xamante ni si Sénégal amoon na ko ci jafe-jafe ci wàllum koom-koom yéenekaay bi di grand panel nag ne Macky Sall la mu tontu naka premier ministre bu Ousmane Sonko naka wex na xat Macky Sall naka nee na Ousmane Sonko ay kàddoom yooyu nga wax naka tegul ko fenn nee na daka dafay dem ba mu doon dem réew ma la xamante ni si bàyyi woon na ko lépp na woon na ñoŋ waaye nag résultat investissement yi ci administration yéenekaay bi ne Macky Sall wax na ko de nee na foo jaar nag yaa ngi ciy teg sa bët kon bu ñu mënee wax tey ji daanaka réew mi dañ koo fekk mu yàqu loolee moom ay waxu ko daanu ko sareet la boobee jamono Les Échos yéenekaay ne écrasé na Ousmane Sonko moom Macky Sall ndax ay manipulation chiffre des finances publiques naka ci jamonoy régime am yéenekaay bi ne Macky Sall nee na Ousmane Sonko barawaay loolee nga wax ne ko foo ko teg amul leen loo xamante ni si am na ca moom Macky Sall si biir yéenekaay bi muy wax ne moom ba muy dem dafa absapté woon nag renforcer opposition ngir rek éviter ab joote goo xamante ni si naroon na am yéenekaay bi ne enquête kàddu yooyu nga xamante ni Macky Sall yëkkati na ko ak contre attaque bu wex xat moom mi teg nag si Ousmane Sonko yéenekaay bi di si yokku ne Macky Sall si jamono ji naka fi ñu toll la mu tal moo di élection législative yi 17 novembre 2024 moo ngi koy waajal bu baax a baax tey nag yàq lu mel ni xamee nag kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko dal na koy wax nee na sa kàddu yi xale la dara du ci dëgg yéenekaay bi di Tribune naka di yokk si xar mi xaraw nee na naka fi ñu toll nii boo yaakaare ne réew da nga ko développé te waxu bor moom yaa ngi nax sa bopp te loolee la Ousmane Sonko def si xelam te du loolu naka mooy def réew mi dal dee baax fi ñu toll naka bu ñuy wax waxu emprunté ak financement développement public moo tax ñuy wax waaye nekkul nag loo xamante ni si dafay doon bor boo xamante ni dañ koy jëmale fu kenn xamut moo tax li Ousmane Sonko wax président Macky Sall na ci kaw ba si suuf dara amu ca li amul ba am kay moom syndicaliste yi nga xamante ni Ousmane Sonko nee na leen nag faaw ngeen muñ xaar nag ndax du lépp li nga bëgg naka moom ngay am yooyu syndicat naka fi ñu toll nii mer ba fut démarche boobee nag dal dinañ koy wekki sànni ko ne ndax jàpp nañ ne boobu la démarche Ousmane Sonko teg du démarche bi nga xamante ni si moom lañ doon xaar ca ñoom en relief di ñu fàttaliwaat kàddu yi nga xamante ni ki démb moom Macky Sall yëkkati na ko la mu xamle nag moo di moo ngi rëccu di am naqarlu bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni si premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko de moom Macky Sall naka ci ko ba suuf nee na kàddu yooyu moom da koo jaaxal fan la ko jëlee ak fan la ko teg waaye nag li am ba am amul leen loo xamante ni si leer na ca te amul leen loo xamante ni si am na ci muy dëgg xanaa loolee moo tax naka lii quotidien Macky Sall fi ñu toll nii corrigé na Ousmane Sonko ndax jàpp na ne fi ñu toll nii faaw mu joyanti ko ndax wax na waxu xale mu daal di koy joyanti def ko ni xale source a di ko jéem a wolofal naan waa caacaana nag daal dinaa koñe kooromaak cay Sénégal ak politique Anta Babacar Ngom ci biir yéenekaay bi di Walf Fadjri daanaka nee na tareet référentiel Sénégal 2050 bi nga xamante ni ci barki Dembo Ndiaye la ko gouvernement bi daal di publier ci kanamu président de la République Bassirou Diomaye Faye ndax moom Anta Babacar Ngom jàpp na ne fi ñu toll nii mbamb geeg cool yi lañ doon def yépp nag kon fii la ñuy mujjee amul leen loo xamante ni si lu bees la te li ñu wax naka daanaka booy xool naka gisuñu si dara lu bees kon naka cool ak lu coow lu bari lii ak waj ni daanaka jarutoon ko boobee jamono Amadou Ba yéenekaay bi ne fi ñu toll nii léegi moo wax ak askan wi de moom Amadou Ba foofu de ci wàllu tolluwaay économique ak koom-koomu réew mi nga xamante ni si lu ci bëri dañ koo duut baaraamu tuuma moom naka boobu ak léegi mu ne parti pataaral yéenekaay bi di grand palais ne Amadou Ba naka moo ngi waajal tontu indi ci mbir yooyu nga xamante ni si waa Pastef yi dal dañ koy teg jàpp ne moom dafa bokk ci ñi laale ci ñi yàq réew mi ci ay chiffres Les Échos yéenekaay dikkaat ci jaloor yi nga xamante ni Sadio Mané def na ko gannaaw ba naka match bi doon ndox ci diggante Sénégal ak Malawi ci pili bu mujj ma naka ci la Sadio Mané dal dee dugal yéenekaay bi ne Sadio Mané sauvéti na Sénégal ndax am na ay déchets yu bëri yu xamante ni si gis nañ ko ci football gaynde daanaka nag mbir mi dalul xel de le Nacho dal dee livré Sénégal ci dernière minute ci coup franc boo xamante ni si daanaka da koo natt ba mu jekk mu teg ko ci kaaya yéenekaay bi di ci dolli ne Pape Thiaw naka fi ñu toll nii montré na ab leadership boo xamante ni si dafa jël dëggantaan ay responsabilités ngir doxal équipe bi les Lions qualifié nañ ci CAN bi bii moo nekk fukkeel ak juróom-ñetteeli yoon ñuy dem ci Coupe d'Afrique des Nations gaynde Njaay Mbarawaj mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg